léeboon léppoon amoon na fi Samba ak Buur. yow yaa ma bett yaa soxor yaa iñañati yow fanweeru at ñuy ànd ma foog ni sama xarit nga ni may nga ma doom naa ko def comme sama doom may kontaan ndekete musiba nga ma andil xale bii 3 fan la def sama kër mu tas ko fu mu toll nii ñëpp dem nañ ba ma gis nga maa ngi yow bëggatuma la gis bëggatuma la dégg jeex na ci kaw àdduna man ak yow lu bon li nga ma def moom duma ko mës a fàtte sama diggante yow jeex na tàkk bu yaboo nga fàtte ko. ay man Buur fu ma jëm lan rek laa def yàlla man Buur bi nga xam ne dëkk yi ma wër yépp sama wax lañ doon wax ndax sama dëkk kenn ñu newul woon sa nooy ku liggéeyoon ba weer bi dee ñëw jël alalam jox ma man maay xool li ma ci neex ma def ku bayoon toolam buy meññee bu ñëw jox ma man maay xool li ma ciy def bu ma waxee ku nit ki waxee ma jël ma sànni ko ci sama prison bi. sama gars yi ma ne leen xoola waa ji man saa yu ma ko gisee reetaan daf may jàpp ma ne la loolu ma du ma ko mus a fàtte non jour boobu dama ree ma ne la ree ba mënatuma. waaw man damay jombi wala damay waaru may wax ngeen di waxtaan ak ca tool ya. wuy sama léegi ma saw sama tubéy. ay Buur baal ñu. wuy léegi ma cardiaque bu dootul amati. wuy mu ma wax wuy maa ngi dee dama tiit. na gaaw laa wax. ay fu ñu jëmati tey. dootul amati. dëkk bi li ma bëgg ak li ma dogal loolu rek moo fi doon am li ma bañ kenn du ko def fu ma toll ñoom ñu ngi xool lu ma neex ñu koy def fu mu toll ni sama jàmm bi nga juddoo ba tey la jeex Samba ngir yàlla yonent bi wax ma lan nga bëgg te man lu ma ci gën a métti xale bu am juróom benn at moo ma nar a jaaxal. Papa Buur kul wax loolu man bëgguma la def dara lu la metti. léegi wax loo bëgg wax ma ko Samba sonn naa. Papa Buur sama xarit dafa am lu la réere man dama ñëw ngir jàppale la du dangaa ne bu njëkk ba waa dëkk ba biñ la gisee lii lañ doon wax. way Moodu mënatuma fu mu toll nii maa ngi la démb ci guddi nelawuma ba bër sa jot sama ndigg li mu ngi metti sama loxo yi mu ngi futt fu mu toll nii kii yàlla na ko sama àkk dal yàlla na ko yàlla alak yàlla na ko yàlla àtte ak ñun coono ak man moom xamul lu ma lay wax waaye ni ñuy def pexe amul. waaye léegi lii la ñuy wax. Buur monsieur bi neex na. saf sàpp la def daal. Buur ñii moom ñu ngi saalit. man moom balaa may wax dara ma lekk ba pare sama plat bi moom day jeex ba pare waaye moom saf na saf. waa déglu ma fi du nee nga léegi xiifatoo léegi demal ci biir ma wax Assane ñu dindil la sa yére yi nga sol yére yu set wecc nga dem noppalu dégg nga waaw koy demal. waaw ngeen ne ma kan lay seet nii ndaanaan bu gën ci ndaanaan. na la yàlla defal loo bëgg. jàmm ak xéewal. Buur kontaan nañ ci yow bu baax nag bég nañu. Buur yal na la yàlla fay yal na sa xol sedd yal na la yàlla may loo bëgg yal na nga yàgg suñu kanam. yal na sa ñaan nangu. amiin. te di ci gën a neex mooy ka sama yaay. Samba lan nga wax sa yaay lu mu wax ci man. Samba ñëw nga après nga nettali ma lan la Buur def tey nag waaw moom mu may laajte Samba yow dama la bëggoon laaj dara bëgg nga ma utal la papa.
buur nag ndeke dafa boode. bi loolu jàlle ci la buur nag takkee kii di Sara di yaayu Samba. ci lañu dund bu neex, ñu dund ba am ay sët. seen dëkk bi nag bokk ci dëkk bu gën a neex ci dëkk yi nekk ci àdduna yi. caabi tàbbi na aljanna ku njëkk foon yàlla na nga dem aljanna.